بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل kon mbokk yi del siwaan nañ ci seen yóbbulu koor di leen siyaare ñu toll ci sun bayit wi nga xam ne mooy rafahum yëkkati na leen rafihun yàlla mi aji yëkkatee bi ramadaan ci weeru koor nafahum jariñ na leen bi salawaati ci julli yooye ñuy julli annafihun yàlla mi aji jariñ nee na kon yàlla mi nga xam ne moo leen yëkkati yàlla mi aji yëkkatee moo leen yëkkati ñoom ñooñee di woor weeru koor te yàlla mi aji jariñe moo leen jariñ ci julli yooye ñuy julli ci weeru koor kon ñu ñëw ci naafilay bis bi mu ne guddik juróom ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ca ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca tabat yadda ñetti yoon jàng ca xul huwallahu ahad benn yoon dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp dana mel ne wàcc na ab kaamil te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli te dees na ko digal ñaari malaaka ñiy far ay ñaaw téefam di ko bindal ay tuyaabam ba bisu pénc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram dana ko dimbali dana ko taxaw yitim ba kenn du ko mën a lor dana ko musal ci saytaane ak njàqare te bu bisu pénc ba dees na ko booleeg ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen ragalloo ba lu leen jàqloo te dees na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko hisaab kon mbokk yi li moo di naafileeg tey di jaajëfal ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah